ndeysaan mi ngi noonu ku ñu jox victoire bi Boy Niang nañ koy jox Boy Niang ngay daw ndeysaan yow commencé waa ji dem na di la défendre am ngeen temps bi jeex li ngeen ko sant yéen non santuñu ko lool mais des fois mbër da nga koy préparé mu ñëw ba ci géew bi lamb ji ñëwee melaw boppam comprendre nga mais moom bëreem sut na lii mais nag comme am na ndam rek baax na 3 points yi noo ko mën a yóbboo rek baax na jaajëf waay na loolu am na solo Zoss waay dégg loolu ay waaw adversaire am baa ngi noonu oho ñoom ñaar daje nañu ñoom ñaar daje nañu ñoom ñaar la ilaha illallah Zoss ak Thiatou Puyol ñoom ñaar daje nañu si digg géew bi ndeysaan jëla Thiatou Puyol ak Zoss ñoom ñaari xale yaa ngi mbëkkante di rekante oh jëla Thiatou Puyol ay waay Puyol baa ngi noonu ñoom ñaar tegante ñu mbëkk waay lamb ji neex na waay kenn di ëbbalaay waay la ilaha illallah ndeysaan Thiatou Puyol ak Zoss bu jàmm gën dëggal Zoss Zoss a ngi noonu delloo Zoss nee na bakkan bi rek ndeysaan ndeysaan mi ngi noonu Zoss trouvé la man Zoss a ngi noonu oho lamb ji ala daw mel lamb day neex ndeysaan ndeysaan ay ca mbokk yi waaye lamb ji ala daw mel na wala loolu dina am solo de
waaye nee naa leen Zoss ak Thiatou Puyol bi ñoom ñaar mbëkkante nañ fi de ba tegante mbagg ñoom ñaar loolu day am solo ay ca gars yi mi ngi noonu partage leen abonné caaf laay wër caaf ndeysaan jëlal loolu quatrième combat baa ngi noonu quatrième combat baa ngi noonu am na ku la wax ju neex su na ko yow xaw ma naa la sama maam moo daan sa maam ndeysaan Thiatou bi la kay dañu defewoon ko fële ne si kaw no attama si kaw ndeysaan boo yaa ngi noonu ndeysaan quatrième combat baa ngi noonu ci digg géew bi quatrième combat baa ngi noonu ñu ngi noonu ñuy présenté mais Boy Niang waaw Siteu ziar na la loolu ziar bu wér a wér waaw naa ngi sant yàlla bu baax di wax alhamdulilah quoi comme yàlla may na mu na maa ngi sant yàlla bu baax a baax waaw di sant waa Thiaré gi ñëpp sant sama supporter yi sama boy yi loolu lépp waaw ñee amu seen fay ñoo tax may rey sama boppa damaa gaañu na gaañu miti sama loxo moo xar moo tax combat bi di demee nii quoi mais sant yàlla rek waaw Boy Niang lan la préparé waaw dama bëggoon arbitre sifflé mu taxaw ma duma ko daan mais daa téye boppam deful benn action maa ngi dox si kawam maa ngi bëre moom daa ñëw rek taxaw moo tax combat bi demee nii quoi waaw. waaw moom waxul woon moom moo taxawul lépp maa nga ne arbitre sax nee nañ ko boo bëri waatul jël la jox yoroon ci avertise moo doon jóg avertise mais maa ngi sant yàlla bu baax a baax sant na sama grand mbay ba sant sama boy. maanaam man ñëpp bëri lan ma xamee moo tax ma bëggoon combat bi quoi ma jóge fi quoi mais moom moo bëriwul ku mu kan mu téye boppam xam nga mënuloo ko dara day anière rek deful dara.